قد لجأ ربي بما يزرع أسان قد فجأ بجاي أفضل من لله قد لجأ حمد لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتعا ملأ محمد صلوات الله في أبد عليه في كل بكلام أدعو إليه الذي أمن واهبه بجملة الخلق ما يقدر من برا نجده جل ومن وكرمني تقريب هادي تقريب هادي تقريب هادي وقل من لوكيا رحمن بجميع خلق رحمة من يغني عن شر من قرآن قرأ حدومة المصطفى عن كل مفسدة وانترى من خلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل القوادر ارحم جميع الورى يهدي الردى يا مالك الملك يا من جل القوادر ارحم جميع الورى يهدي الردى عمدي وشكري لمن كل بيسارا له ردا دون سوق عند سرسارة حمدي وشكري لمن كل بيسارا له ردا دون سوق عند سرسارة له سماء ورد واني بلا ثقة مصادر من بني ديمان أنزارة لله كل لدى آبار وكرمة لله كل لدى آبار وكرمة من أكرنا فيها جمع منزارة إن الذين إلى سرسارة قد قصدوا سيارتي فارقوا دارين أنزارة الحمد لله رب العالمين على هداية بالهلول خلي الله يونن بفين سجود جبتس لسان تبارو حرس حرس بيقومون بولوم يا الله مولم ملايكة يا نام يرحمك الله يا خير الأنام ويا مختار يا الله ملاك يا كوني جسوفين من وسوس والأسمان غير قبل الله ندال دل سيني مسفادو ديوين دايم dem dabe aljana wurjenem ya Allah kem tarfatal hayni warna jebu fekuhune malan ya jana malan ya jana ngenu delo si Allah magulainin naziban tayyiban akhiran madu surati maqbura ya Allah
bur yàlla tusngal ko dogloo tamba diw ko momol la dal ko waajal ko fil jannati yàllaw waxakira qadari al mustafa karaman daran bi arfin sasiyin minka yàllaw wasalliyan bi taslimin halay bihi wa rawiruha bil haydani yàllaw déglu ma wax la fi xarbaax wi lana sahrat guddik juddug Mustafa guddik juddug Mustafa guddik juddug Mustafa guddik juddug Mustafa yool Makka yàllaw keroog ba yool Makka feeñee Makka bii bi sërëy yawmul wilaadati lil muxtaari yàllaw lama badal Mustafa hiiraanum xamuda xaadata réew fursi gis na mu fer te musula fer xadga min sama yàllaw wa akmalul wara wa akmalul wara wa akmalul wara mën a jàng de baat bi neex na quoi wa akmalul wara أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Mountakha mbooleem lu nu fi ñaan lu nekk yàlla na ko sëriñ bi nangu na kenn ku ne wax ci aw làmmiñam Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg ci wér kenn ku nekk na dellu waxaat ci aw làmmiñam Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Ahmadou Bassirou Serigne Touba yàlla na fi yàgg ci wér ku ci gën a kawe la yàlla yàlla faj say aajo nanu maa sa wax jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba li may ñaan mooy kenn ku nekk toog te Serigne Touba jaral na ko nga jóg taxaw ca kaw wax jërëjëfe Serigne Touba ndax ndamal démb li ndamal daj na sépp la buñ dund Serigne Touba rek dugal taxaw ca kaw wax jërëjëfe Serigne Touba yàlla seen jàmm yàgg waaw kay bu ngeen déggee loolu ngeen xam ni Serigne Touba Xaadimal Mustafa bàyyi Serigne Bassirou Mbacké borom Daaru Minam maam Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ni Serigne Touba maam Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na Yonent bi Muhammadu Rasulullahi borom Makka ak Madina nee na moom waxu ko kookee akmalul wara moom a sëkk ci bind nee na ni matee ci bind xalxan waquluxan sëxëra noonu la matee ci jikko mooy ni mu feeñee moom Yonent bi dàq ñëpp gën ñëpp di bàyyi Fatima Umu Kalsum bàyyi seen boobu Roqaya xalxan waquluxan sëxëra ma ne maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi nga def ni ñu màggal Muhammadu Rasulullahi borom bari robor ba ca Madina wal mislu xattu lam yura bàyyi Serigne Saliou Mbacké nee na boo dee wër ku mel ne Yonent bi jarul ngay dem Fass jarul ngay dem Madina jarul ngay dem feneen ku mel ne moom dootu am te suñu borom dootu bind ko ni mel kenn la woon rek wàcc ca Makka dem Madina walam yura fii siyami nee na walam yura fii siyami dootu leen ko gis ginnaaw suñu borom sëkkatul ku mel ne moom bu leen dem fenn mel ni réew ba jàpp ne ku mel ne Yonent bi dee dina amati doomi Abdoulaye ak Amina daal kenn la woon te dootu ñaar sëñ Bamba ne ahmaduna rahmatuna nee na ahmaduna muy Muhammadu Rasulullahi gi nga xam ni moo gàddaaya Makka dem Madina xare ay noonam gañe leen indi fi lislaam ñu di ci jariñu ku ko sopp defal ni ñu màggal bàyyi Fatima hamiduna nihmaduna Sëñ Tuubaa nee na keroog ba mu feeñee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ñëpp man ñëpp dàq ñëpp sut ñëpp ëpp ñëpp keroog la suñu borom leeral adduna defar lépp ñu jariñu adduna ak àllaaxira mahmuduna baratuna nee na Mahmuduna nag muy Muhammad mi nga xam ni mooy ki nga xam ni mooy doomi Amina ak Abdoulaye di doomi bàyyi Mariyu Abdul Mutalib di maamam nee na mooy suñu xéewal gi nga xam ni moom la suñu borom wàcce ñu war cee jariñu moo waral jotaay bi wal joolu musridi yami nee na nag ginnaaw ba nga xamee ni
xéewal yi wàcc na ñu di ci jariñ di am ay teranga di sol ay mbasin di sant sëriñ bi di julli ci yonent bi di am diine l'islam di ci jariñoo suñu borom nee na kii mooy Muhammadu Rasulullah ku ko topp dem aljana ku ko yaakaar dem aljana diine l'islam ko inni uqaatibul jamil moo tax dégg nga bàyyi Serigne Fallou Mbacke borom di ndeg aliya ak bogo bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq bàyyi Laaji Baara Mbacke nee na man damay tagg yonent bi ka ca Makka gàddaaye Makka dem Madina te du ma jeng ci moom musalliyan ala rasul nee na kat da ngeen julli ci moom ndax suñu borom sax moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima musalliman ala rasul mbooloo mi maa ngi ñaan ku sopp yonent bi nga jóg taxaw ca kaw ñu màggal bàyyi Fatimatu bàyyi Umu Kalsum bàyyi Seynabu bàyyi Rokhaya ka nga xam ne moo fi indi l'islam ñun ñëpp ñu jariñu Muhammadu Rasulullah bis bi kalimi nee na kat malaaka yëpp julli nañ ci moom ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ñëpp julli ci moom muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba nga xamee ni Sëriñ Tuubaa nee na dama leen a bëgg a leeral tuuti yonent bi keroog bi muy gàddaayee Makka di dem Baytul Maqdis ci Sidratul Muntaha doxum ñaari junniy at la nee na fi mu bàyyi koo dem suñu borom war na bu lépp mu ñëwaat te tàngooru la nag dëgg ñëpp naan yonent bi loo xam a demoon wala ci ay gént la demee woon Sëriñ Tuubaa moo na ko leeral moo ne xat xaasa faqra mais xëy na asra bil gis ni gën rek bi def biraay yi demal ayaani ma muxtaari laa tantasaxoo ma ne nañ maase wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa ñu waxaat ko ca kaw jërëjëf sëñ Touba. Sëriñ Tuubaa nee na ayaa xaadimal muxtaar yi mel ne waxut ak boppam moom bàyyi Sëriñ Saliou jërëjëf sama xarit noo ngi lay ziare nee na ayaa xaadimal muxtaar yi yow mi tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma ñu tànn laa tan sa sax bëggoo bul fàtte ay saxaabaam fama yansahu fal madu muqaddamu nee na bis boo fàttee saxaaba yi àndoon ak moom muy Aboubacar Omar Ousmane Aliyu ñi nga xam ni ba yonent bi demee ñoom ñoo taxawoon ndax kenn ku nekk xam na ni Omar bi yonent bi nelawee dañuy fa kullu man i'taqada anna Muhammad qad maata fa iqtaluhu bi sayfi Isa wa man kaana ya'budu llaaha fa inna llaaha hayyun laa yamuut wa man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maata Abubakar Siddiq su sidqi wal wafaa moo tax nee na Seydina Aboubacar Sadiq moom mi nga xam ne lu yonent bi mas a wax bu leeree ni yonent bi ko wax mu ni dëgg la keroog bi yonent bi demee moom Aboubacar xel yépp daa daje ci ñoom ngir mu war a jiite diine ji Sëriñ Tuubaa nee na Aboubacar Siddiq su sidqi wal wafaa nee na Aboubacar ma nga xam ne lu yonent bi mas a wax moo ko dëggal moo ànd ak moom gàddaayee Màkka ba ca xurtu ba Madinatul Munawwara rafiqu nabiyil Mustafa xaara amdahu nee na nag mooy rafiqam mooy ki nga xam ne mooy ab àndandoom di ab xaritam nga xam ni lépp lu yonent bi mas a def ak lu mas a wax ak lu mas a dugg ñoom ñaar ñoo ko ànd teqali ko ñu ci xanaa bàyyee dugg borom amoon sil faaro dégg nga li si waaw wax Seydina Omar nee na Omar mi nga xam ni ci biti ab yéefar la woon nga xam ni képp ku mas a nodd ci suuf ngay nodd ni bu ko Omar déggee ma dee keroog ba Omar di tuub mi ngi fekk yonent bi daaru Arxam keroog ki njëkk yéen dañ yonent bi Omar a nekk jaasileer yonent bi daal ne ubbil leen ko bu indee jàmm fekk ko fi bu indee leneen fekk ko fi keroog bi Omar duggee dañ ko bis naka tey damaa bëgg a dugg ci diine l'islam Bilaal di nodd ci suuf Omar ni bëri ni xanaa li nekk bi dëkk yonent bi ni ko akay mënu mën a dem ci kaw keroog la l'islam bi fër muy ñeent fukkeelu ñu déggee ci l'islam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina doon Seydina Omar ne ñeent fukkeelu ñu jëmbali ci Sëriñ Tuubaa bi tasdiinul Mustafa istaasaku moo tax dégg ngeen ni ko Sëriñ Tuubaa leerale nee na mooy ki nga xam ne nag moo leeral diine yonent bi dëkki diine bi nag Seydina Omar moo ko taxawu dëggal ko moom mi nga xam ne nag mooy Seydina Omar asamba rasulillahi inni xadimu déggal li Sëriñ Tuubaa nee na asamba rasulillahi ginnaaw bi mu taggee Omar ak Ousmane kenn ku nekk xam na ne yonent bi ñaari doom la ko jox daa am bu mu ko njëkk a jox suñu borom def ca lëgën mu nelaw yonent bi jëlaat doomam bu jigéen joxaat ko Seydina Ousmane suñu borom defaat ca lëgën mu nelaw yonent bi ni bu ma amoon beneen doom danaa ko ko jox ndax dogale suñu borom la waaye du lenn loo xam ne ci Ousmane la nekk mooy lakum fillahi wallahu yablahu moo tax nag mu ni leen asahaba rasulullah yi yéen yeneen sahaba rasulullah yi ba ñëpp ni waaw mu leen indi xadimoo man mii maay Ahmadul Xadim bàyyi Serigne Saliou Mbacké bàyyi Serigne Fallou ki nga xam ne mooy bàyyi Serigne Moudou Moustapha taw bi lépp man maay ki liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam asahaba rasulillahi inni xadimu ginnaaw bi mu leen nee nag asahaba rasulullah
Rasulullahi yéen yéen ay sahabaam inni xadimu man maa koy liggéeyal lan la ci teg muhibban lakum fillahi wallahu ya'lamu nee na nag muhibban lakum fillahi wallahu ya'lamu kon li ñuy def mooy ànd bëgg yonent bi may seen jëwriñ ngeen toog ci sama ginnaaw ma koy tàgg di ko jooy xasida yooyu du ngeen ko dégg fii du ngeen ko dégg fa nu jëm bëgg aljana yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faaw nga dajeeg moom yonent bi laa xam ni Muhammadu Rasulullah faaw nga dajeeg moom yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faaw nga dajeeg moom yonent bi laa xam ni faaw nga dajeeg moom yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faaw nga dajeeg moom yonent bi laa xam ni faaw nga dajeeg moom bismillah ma fentati aw way jëme ko ci yonent be yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faaw nga dajeeg moom bismillah ma fentati aw way jëme ko ci yonent be yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faaw nga dajeeg moom su ko léegi laajee ma ñëpp di nelaw ñu fanaan ci yonent be yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faaw nga dajeeg moom Baay Faatu bintu Yàlla nu dajeeg moom yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar yow yaay dajeeg moom Yàlla nu dajeeg moom sunu yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faaw nga dajeeg moom sunu yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faaw nga dajeeg moom soxna Jaara yaa ko liggéey bambulaan mu naan wal déggaloo fi kenn ku mar mbaa ku gantu kay soxna Jaara yaa ba ku bëgg soxna Jaara defal ñu magal déggaloo fi kenn ku mar mbaa ku gantu kay bañawal soxna Jaara yaa ko bambulaan mu naan wal déggaloo fi kenn ku mar mbaa ku gantu kay bañawal soxna Jaara yaa ba ku bëgg soxna Jaara defal déggaloo fi kenn ku mar mbaa ku gantu kay bañawal waane war mi dem na fa ne gën di jéego day gën a lee waane war mi dem na fa ne gën di jéego day gën a lee ñu ne ngoom ñu gàttu du ne Bàmba ñépp lay dimbale waane war na dem na ku bëgg Sëriñ Fallu defal nii ñu magal bayo Alaaji Baara jéego day gën a lee ku yebu kam ku yebu bay baatu baa ngi kenn teewul looga gëm dañuy texe ndax gën gi jéemo faawu mu mal ku yabu dam ku yabu des bàq baa ngi kenn terewul ñoo la gën dañuy texe ndax gën gi jéem faaw kun acole jëf ji seet saa sang bi sant Baay Saal sang la jëf ji seet saa sang bi sant Baay Saal acole jëf ji seet saa sang bi sant Baay Saal sang la ay sëriñ saa ay sang bi sant laa war ci jamono jëf ji Seex Saal sang bi sant Baay Saal ay sëriñ Saal sang bi ku sopp Sëriñ Saaliw jëf ji seet saa sang bi sant Baay Saal